maanaam mbirum suñu Modou Lo mi nag moom ku mu yëwut dara dootu la yee dara maanaam ndax damaa xam ne li ko dal ba mu dalee ku mel ni Cheikh Yérim Seck mbokki journaliste yëpp dañ ko weddil man demee ba xam ne dëgg la ñu nëbbal ko kenn nangootu tee yi yàbbi jéemu yooyu li sax ay vidéo ki audio ba mu dalee Maître El Hadji Diouf mbokki awakam yëpp dañoo jóg taxaw weddil ko ba mu demee ba xam ne dëgg la ñu nëbbal ko ba mu dalee Ousmane Sonko mbokki politiciens yëpp dañoo jóg ànd ak askan wi ne nañ leen xeex du moom ba askan wi xeexle ko waaye bi mu dalee ab sëriñ koo xam ne liggéeyal na diine ji lu rëy rëy ñëpp dañoo taxaw mbokki sëriñam yi daw uti vidéo yi daw uti audio yi di ko publier maanaam nga xool ci kon ci ban réew lañ nekk ak niñ xëree ci nit yi diine yi nga xam ne Sëñ Modou Lo yàq gi liñ ne moom la yàq digganteem ak boromam la yem moom layam ci moom layam waaye ndaw ña ko doon fréquenté ñëpp defar na leen am na ñoo xam ne jàngal na leen alxuraan ñi mu jàng leen xasaayit boo ko fréquenté mu wax la waxe Sëñ Tuubaa te loolu dong la ñu wut ci sëriñ nag te it maanaam doomu aadama bu lay wax lu baax jëlal lu baax loolu mu lay wax nga jëfandikoo ko ndax alxaqu maqbulun walaw min jaahili xoolal jëmmi wax ji waaye boo xool kiy wax ndax dëgg moom dañ koy nangu donte daa génnee ci gémmiñu jaahil dégg nga te maanaam bu fekkente ni da nga ni man ci feebar bu ma joxee ay doom bu ma mayee ay médicament du ma ko jëfandikoo déedéet boo demee ci pharmacien bi muy jaay ay garab nga fekk moom mu feebar nga ni ko du ma jënd say garab ndax da ngaa feebar déedéet jëndal boo ko jëndee defee ko ni mu la ko waxee te garab yi baax yow di nga wér moom mi ko jëfandikoo moo dul wér moom mi feebar jëfandikoo ko moo dul wér waaye yow mi feebar dem ci pharmacien bi ni ko jaay mee garab fekk moom mu feebar bu la jaayee garab yu baax nga jëfandikoo ko def ko ni mu la ko waxee da nga wér moom bu la ñoom daan ña ko daan fréquenté mu leen daan wax lu baax nga cay aw ña ngi ci daan gis njariñ ndax baaxal na ñu bëree bëri jàngaloon na nit ay nit ñu bëree bëri ay xasaayid jàngal na nit ñu bëree bëri alxuraan ngeen xool ci loolu ndax nit koo xam ne dafa baax lu mat ñaar fukki at wala fukki at ak lu topp benn bis ñëw ndog dal ko ngeen bëgg koo bot di sànni ko ci àll ba loolu du nit am na koo xam ne ci magi Serigne Touba yi la bokkoon boo ma saana ñëw ni ko diw de ko bon la mu ni ko baax na ci man ñaar fukki at bàyyil ba mu bon ci man ñaar fukki at ma doog a xool lu may def ci moom kon doomu aadama yi dañoo war a sàngante sutura surtout sëriñ si war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax ndax lii de bu fekkonte ne islam la ñuy attewoo ki génne audio yi danañ ko dóor téeméer yar ndax islam njaaloo de su ko xoolee nii ñeenti seede yu maandu doon la laaj boo ko amul boo ko waxee dañ laa war a dóor téeméer yar te it njaaloo kenn du ko xamee ci audio de su ko xamee ci vidéo ak vidéo yi nga xam ne sax dañ koo monté vidéo yi génn jël ay awray jàmbar dagg ko collé ko benn vidéo bu mu doon waxee ba appel vidéo xoolal jëf ju ñaaw jooju siñ bi ay nit attan koo def ab benn mbir am nga ne ko fi ñuk di yàq ab deram yéen ñi daan ànd ak sëñ Modou Lo tey ngeen woon ko ginnaaw ngir lii barki sëñ Touba xasida yi gisuma ci gor wallaay la sim sama baat ca kaw nag ak koo mën a doon nag gisuma ci gor nit da ngay ànd ak moom muy neex mu lay defal lu nekk defal na leen ko ngir yàlla ak yonent bi ak bëgg leen fonk leen téye leen benn mbir am yéen ñëpp ngi noon ko ginnaaw pare di yàqub deram nañ xoolaat mbir mi ngir jëmmi sëñ Touba ji am na ci loo xamante ni ñaaw na waaye boo leen jàppee ne sëriñ bi dana jaaree fii ay mbiram yàqu mbaa mu fay nax ngeen seen bopp wallaay la sim loolu mënta nekk ndax liggéeyal na sëñ Touba lu ñuy toll ngir sëñ Touba war koo mën a fayee ngir nit ñëpp wëlbatikuwaat ñu waat ci moom barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul man du ma waxante damaa gis la nga xamante ni moo nekk tey dëgg ma wax ko nit soo dee ànd ak moom mu defal la teraanga te yéen lu ne sëñ Modou Lo jënd leen ko ci àdduna defal na leen ko fu ne ànd ngeen fa ak moom lu mu xam defal na leen ko lu mu xam wax na leen ko wallaay laa sim ngeen wëlbatiku lii am ngeen woon ko ginnaaw dem day mel ni kon ànd leen woon te yàlla tax nañ seetaan mbir yi nit day gore ba xëy faatu waaye am na ci loo xamante ni ñaaw na lool ba ci kanamu yàlla man Alaaji Sekk mi dee naqari na ma lool ba ci kanamu sëñ Tuubaa te wallaay la sim kuy wor nit ren ba déwén mu jig la barki Seexul Xaddim bi yow dañ la koy génn nan rafetaat xol yi ak jikko yi tey jël benn affaire teg suñ diggante ak suñ borom waaye topp nit ngir mu mbaay muy neex nga ànd ak moom mu naqari nga woon ko ginnaaw dem jàpp ne loolu dana la jig yow nax nga sa bopp képp ku daa ànd ak sëñ Modou Lo mbir mi ñëw ci kaw tax nga war ko dem wala ngay toog di yàq ab deram loolu sax dem baax na waaye bul ko def ay vidéo di yàq ab deram ci koo xamante ni kilifa la fu nekk dugg ngeen fa loolu defal na la ko. salaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk la Serigne Saliou Sylla borom kurus yi maa ngi leen di nuyu bu baax mbokk yi ñuy suivre yëpp di bëgg nag ngeen ubbi seen nopp bu baax ak seen xel ñi dikk ak yéen ci conférence de presse bi nga xamante ni ñenn ci ñi wax ni ay jëwriñ lañ woon wala ay taalibi lañ woon ci Serigne Modou Lo Ngabou bi ñu def démb
doon indi ay leeral ci li waral coow leeg nangam waaye ak ñoom niñ duggee ci mbir mi ak tuuma yu rëy yi nga xam ne teg nañ ko ci sëriñ bi te lépp dara du ci dëgg ñu nag la ñuy wax ci ay fee lañ koy teg yoo xamante ne ku am xel li nga xam ne li ñu lay wax mooy li am kii di jàll ci ginnaaw écran bi yaakaar naa ñi suivre conférence de presse bi dégg nañ ko la mu wax li ci njëkk mooy moom dafa njëkk a jël tuuma teg ko ci Serigne Modou Lo Ngabou mooy wax ni Serigne Modou Lo Ngabou de dañ koo toppoon Serigne Touba waaye fekk ab saay-saay la wax ni daan leen wax ni Alaaji Baara ma nga sawara yàlla na yàlla jégal ci wax ji wax ni Serigne Modou Lo Ngabou jël kàddu yi ñaaw ni Serigne Modou Lo Ngabou moo ko wax Serigne Mountakha bu yaafus la moo tax mënta gis Serigne Touba ak yu man maay wax ne Serigne Modou Lo Ngabou da doon wax ni moom mooy Serigne Touba ak yu baree ma jàpp ni du dëgg ndax li tax du dëgg mooy bu fekkente ne loolu dëgg la kon lan moo tax ñoom ba sëriñ bi tàmbalee wax jooju bàyyiwuñ ko woon xaaj ci génn ci ay mbiram pourquoi ñi continuer di ànd ak moom ba lu mel ni am tey ñuy soog a mën a wax loolu benn mbir la. ñaareel mbir mu tegaat ci wax ni Serigne Modou Lo Ngabou jote wut ak maanaam njaaloo wut ak Aïda waaye daan na njaaloo ak yeneen jigéen te loolu bu ko waxee day fen ndax li tax day fen mooy lislaam mën ko da ngay fen ndax lislaam moo ni carrément ngir nga mën a tuumaal nit ki njaaloo faw day am ñeenti seede yu maandu yoo xamante ni bokkuñu fuñ jugee te loolu moom du ko mas a indi kon bu ko tuumaalee ak njaaloo day fen ñaare bi du indi benn preuve benn vidéo bu Serigne Modou Lo Ngabou di njaaloo kon loolu wax noonu ay fen la ci wàllu njaaloo mi. ñetteel bi wax na ni Serigne Modou Lo Ngabou dafa yàq ay biir maanaam ëmbal ay jigéen ba noppi yàq seen biir te loolu du dëgg ndax la cay teg ni taalibe mi wax nañ ko te wedduñ ko te loolu du dëgg ndax ñun liñ gis mooy ci vidéo bi ko waaji ne yaa ma wax ni ma diw ba muy ñëw ci kër gi dafa indaale ab biir Serigne Modou Lo Ngabou ni ko wallaahi azim wax ma la loolu li ma la wax mooy diw ba muy ñëw ci kër gi maanaam ba mu fi sëy si amut ak ndaw waaye dama ko suturaal loolu sax xëy na mën nañ koo ñaawlu ndax it wax dëgg yàlla buñ la joxee jigéen muy sa soxna boo amut ak ndaw nga suturaal ko jarul dem di ko wax keneen ba tey jii muy wax ni yaa ko wax kon yaakaar na loolu ay contradictoire la yoo xamante ni mën nañ cee dut baaraam ni mbir mi kon am na lu làqatu ci ginnaaw lu weesu rek Serigne Modou Lo Ngabou def na ñaaw def ñoom ñu koy naqal waaye day mel ni am na ay complot suñ bëgg a teg ci moom. ñetteel bi nee na mbokki daw si nañu plainte ngir harcèlement sexuel naka la mën a amee ci ñoo xam ne nee nga def nañ plus de 700 vocal ak yi appel vidéo loolu harcèlement sexuel mënu ci